فها نحن في ضيء شديد التراكم أنا صبي سيد الحاج مالك borom parasol bi du ragal tàngaay junju la yéen waa Pétéwara dama bëgg ku fanaan ci gàmmu gi nga ñëw ci tànt bi nga wax ni jërëjëf Seydil Haaji Maalik dama bëgg na ko ñépp wax leen jërëjëf Seydil Haaji Maalik wax leen ko dama bëgg ngeen wax ko ca kaw ba waa Tiwaawan di ko dégg wax leen jërëjëf Seydil Haaji Maalik dégguma dara jërëjëf Seydil Haaji Maalik ca kaw dem naa fu nekk wax ko waaye man dégguma leen wax leen jërëjëf Seydil Haaji Maalik dama bëgg ngeen wax ko ba waa Tiwaawan di ko dégg wax leen jërëjëf Seydil Haaji Maalik wax leen jërëjëf Maodo Maalik xam ngeen lu tax borom kun moo man borom kënu Seydil Haaji Maalik borom kun la lum wax yàlla def ko suñu maam Abdou Hamib Kan moo nekkaloon Seydil Haaji Maalik ca Kaolack mooy maami Serigne Cheikh Tidiane si mi xalifa bi mooy maami Serigne Abdou Al Amin At Tijaani mooy maami Serigne Pam Malick si sama turandoo caatu Serigne Babacar Si seen maam moo nekkaloon Seydil Haaji Maalik ca Kaolack benn tubaab bu naan bolokaar ni ko yaa ngi may tànqal ci sa nodd yi ak sa wasifa yi dama bëgg nga arrêté ko mu ni ko dama am kilifa xaaral ma dem Tiwaawan wax ko sama kilifa Seydil Haaji Maalik ci gàttal bi mu ñëwee mi ngi ko fekk ci gaaru Tiwaawan bi Mam Maodo jëm jag saaw mu ni ko Maodo tubaab bi nee na naa bàyyi nodd yi bàyyi wasifa yi Seydil Haaji Maalik ni ko bul xeex bul xuloo kaay ñu dëgg bira seb dëggaar yow ma teleg si Seyduna Muhammad jox la juróomi bëy boo demee boo ko jàngee ñetti fan buñ fa jëlewul tubaab bi ma delloo Cheikh kurusam mu dem jàng ko ñetti fan ñu jële fa bolokaar moo tax tubaab yi mësu ñoo ñime Seydil Haaji Maalik keroog ban ko wooloo biro ba ca Ndar Seydil Haaji Maalik bam cay dem ay taalibeem la àndaloon ba mu demee ba dugg ca biro ba mook gouverneur dong ñoo fa nekkoon yàlla moo leen ñetteel ba ñu waxtaanee ba noppi Seydil Haaji Maalik génn daje góor gi Baaba Njong ca Podor taalibe Seydil Haaji Maalik la ni ko Maodo lan la tubaab bi doon doye dama noroon bu la teewee fum la dugal maf wala buñ ñu la nëbbee yow ma toog fii di la xaar man ba dee fekk ma Seydil Haaji Maalik ni ko baaba tubaab bi attanuma mënuma tee ndax bi may dugg ci bureau bi Seyduna Muhammad mi ci sama ndeyjoor Cheikhina Tijaani mi ci sama càmmoñ maam Cheikhu Omar ci digg bi ala ya rasulallah ya
أفضل الورى جبل تخو مويل فها نحن في ضيق شديد التراكم فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا كندو سمترندو غريبا كما في البدية غير راحمي إلهي فجل أهلنا على غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعود عليها بالنواجس مثل ما بي قال في عزاي ندرة هاشمي موتخين وابتي ورق ak ñi ñëw ci gàmmu gi bu leen neexee bu leen naqaree da ngeen di dem aljanna waa du ngeen wax amin wax leen amin waay bu leen neexee bu leen naqaree seen aajo day faju xam ngeen lu tax Seydil Haaji Maalik nee na bu ëllëgee yéen ñi topp ci sama ginnaaw lu seen bu tilim tilim kenn du leen woy moo tax maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu ni ko Seydil Haaji Maalik Maodo ku ànd ak moom du dese gannaaw maam Seydil Haaji Maalik sama turandoo la ku ànd ak moom du dese sa loxo yi ca kaw Seydil Haaji Maalik mooy sama maam sama turandoo la maam Seydil Haaji Maalik ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw bu yawmal qiyaame ku topp ci moom kenn mënu laa maam Seydil Haaji Maalik man de may naa la ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw radiyallahu anhu wa anna bihi amina maam Seydil Haaji Maalik ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw ma nga juddoo ca gaaya ca gaaya moom moo raw ca gaaña nii nar na maam Seydil Haaji Maalik sama turandoo la ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw radiyallahu anhu wa anna bihi amina maam Seydil Haaji Maalik ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw mu nga juddoo ca gaaya ca gaaya moom moo raw ca gaaña nii leer na maam Seydil Haaji Maalik waaw ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw yàlla indi ko Tiwaawan Maodo leeral réew mi nii leer na maam Seydil Haaji Maalik man de way naa la ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw képp ku fi am xam-xam amel na la njukkal lii leer na maam Seydil Haaji Maalik sama turandoo la ku ànd ak moom du dese gannaaw seen loxo yi ca kaw képp ku fi am daraja amel na la ñaan lii leer na maam Seydil Haaji Maalik waaw ku ànd ak moom
monde de siga seen loxo yi ca kaw ñi mu jàngal ci réew mi ñooñu ñoo raw ci réew mi lii leer na Maam Seydil Haaji Maalik waaw waaw ku ànd ak monde de siga seen loxo yi ca kaw yaa nu jële ci lëndëm yóbbu na ci leer lii leer na Maam Seydil Haaji Maalik te way naa la ku ànd ak monde de siga seen loxo yi ca kaw yaa nu jële ci jaayil def nu kànfoore lii leer na Maam Seydil Haaji Maalik te way naa la ku ànd ak monde de siga seen loxo yi ca kaw yaa ñu jële ci ceedo def ñuy imaam lii leer na Maam Seydil Haaji Maalik man de way naa la ku ànd ak monde de siga Mami Serigne Cheikh Tidiane nangu naa tëkkale Asan bu ko dendale ti lii leer na billaay nangu naa tëkkale dendale lii leer sama turando la nangu naa tëkkale yow de bu ko dendale ti lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer sama turando la nangu naa tëkkale yow de bu ko dendale ti lii leer na billaay nangu naa tëkkale wala dendale lii leer sama turando li mu liggéey ci réew mi ku soxoru i ñaanu xam ne lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii loxo yi ca kaw fu ñu dem ñu teral ci barke Mamadou Madi lii leer na billaay nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw barke Sëñ Babacar pas-pasu bay bay doon lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw jig leen di bégale ci bindu Mamadou Madi lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw bindu Sëñ Babacar taalifi bay bay doon lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw bindu bay bay doon taalifi dudu kenn bay lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw waa bu weeru gamu feeñee Mawla yasal ni nga jolli doom nangu naa tëkkale wala dendale lii leer dëkk ba ma jóge fu ñu burdoo fukki fan noppalu buñ xëy gàmmu lii leer na nangu naa tëkkale kenn Seydi Hadji Malick wala dendale lii leer dëkk ba ma jóge fu ñu burdoo fukki fan noppalu buñ xëy gàmmu lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer man fa ma jóge bu ñu burdoo fukki fan noppalu buñ xëy gàmmu lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw bu nu burdoo fukki fan son elim yeer xëy gàmmu ji lii leer na nangu naa tëkkale wala dendale lii leer loxo yi ca kaw nanu wax jaaraama Seydil Hadji Malick Sy jaaraama billaay wax leen jaaraama jaaraama Seydil Hadji Malick jaaraama yu amir wal aqtaaro